asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróom-ñetti fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy taatara wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk aw ay ci nit ki muy xeeb mbokkum julitam léppi julit dafa xaraam ci ab julit deretam alalam akub deram xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xasbi imri'in min alcharri an yaxqira axaahu almuslim kullu almuslimi ala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu rawaahu muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h03 juróom benn waxtu yu tegal ñetti simili tisbaar 13h26 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h26 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn timis 18h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar gee 19h53 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett di so 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin